dalal ak jàmm ñoo ngi lay ñaan nga abonné wu bu fekkee defagoo ko activer cloche notification bi dana yombal vidéo buñ dugal nga am ko. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. noo ngi ubbee kàddu yu ci sant yàlla bu baax moom mi nga xam ne moonu dimbule woon nu fekke woon ko daaw te yàlla dimbule nu fekke waat ko ren ñu koy ñaan ci baaxam ak yërmandeem ñu fekke waat ko déwén yu baree bari te kenn ku nekk booy ñëw njort la nga indi suñ borom defal la ci lu kawe sa njort yomb na yàlla nu ko yàlla defal. ngir njëkkanteeg waxtu wi rek dañuy ndokkeel bu baax Cheikh Mouhamadul Bachir mi nga xam ne mooy borom daara ji ak mbooleem ñi koy jàppale ci liggéey bi yëpp moo xam ñi nëbb ak ñi feeñ waaye yàlla moom laa yaxfa alayhi shay'un fil ardi wala fis sama yàlla xam ne lépp lu ci waay jàppe lu mu bari lu mu néew lépp yàlla xam na ko yàlla na ko yàlla fay. ñu koy ñaanal bu baax a baax suñ borom defal ko ndam yu kawe te nangul ko mbooleem li mu weesu lépp te mbooleem li ci kanamam lépp suñ borom defal ko ci la gën a kawe ay njortam ndax dëkk bii bu fi ñaari million ngi daara nekkoon it doyut ndax daara moo tax ñu sanc ko. wala maa ñëw ci waxtaan wi damay wax ñaar lu waral loolu mooy ki sanc dëkk bi muy borom daarul Muxti tem tudde daara ji borom daaru dafa mas a dem njaareem ci sëriñ bi moom képp nag moo daan dal ci biir kër sëñ Tuubaa mu ngi daan dal ci keesu ku ñuy wax Idrissa Fall dëkk Tawa wala daan dal bu ñëwee da ci am yoon woo xam ne dafa dal ci yor bi day jàng alquran moom ku neex kàddu la woon niñ ko waxee bu jàngit ca kaw lay jàng sëriñ bi di fa ñëw di ko seet bi mu ñëwee ba jub néeg bi mu nekk dégg ko muy jàng alquran sëriñ bi dégg ko muy jàng alquran mu ñëw ba jege termi mooy sàkket wi mu jekki fa di ko déglu borom daaru jàng ba àggal njàng ma ba wax sadaqallahu alazim teg téere ba daan ne alhamdulillahi rabbil alamin sëriñ bi ñëw ci néeg bi ne ko sa borom bi ngay sant de boo xamoon lim la defal danga ko gën a sant borom daaru dellu waxaat ne alhamdulillahi rabbil alamin mu ne ko sa borom bi ngay sant boo xamoon lim la defal di nga ko gën a sant mu baamtuwaat ko yoonu ñetteel sëriñ bi baamtuwaat ko waaye ca yoon woowu ba mu fa nekkee daa am bi sëriñ bi dox ba tolloog néeg bi jub néeg bi summi dàll yi ki nekkoon ci ginnaaw mu ne ko faral dàll yi mu for mu dox bañ romb néeg bi borom daaru dal mu ne ko tegaatal dàll yi mu ko tegee mu ne ko xanaa li ma def jaaxal na la mu ne ko waaw ndax baaxuwuñ ko woon a xam ci sëriñ bi mu ne ko suñ borom dama dénk ma màggal alquran te Cerno day jëmmi alquran moo tax ma doon warmal néeg bi mu nekk kon borom daaru Muxti cër bi mu amoon ci alquran képp ku nekk ci dëkkam sos fa daara di fa jàngale alquran bu dellu si woon ci dëkk bi ñeneen njëkk a jox loxo yow ca ngay bokk ndax liggéey boobu mooy bi ko gënal ci liggéey yi. kon ngir njëkkantee waxtu wi dafa mel ne dañoo waxoon ñu waxtaanee diggante sëriñ bi ak alquran di ndokkeel it suñ mbokk yi ñi nga xam ne ñoo fi wattu alquran di leen ñaanal bu baax a baax suñ borom barkeel leen te sàmm leen ba wayjur yi yéene ji ñu am ci ñoom suñ borom gën koo mottali. sëriñ bi fi mu tegoon alquran ak ni mu ko dundalee mën ngaa wax ne mësee futa gis nit ku saytoo noonu alquran nit ku ko dundalee noonu ndax dafa wax ne li wajhihi karimi ahbabtul kitab dama bëgg alquran ngir jëmm yàlla tabaraka wa taala te bëgg ku nekk xam na li muy tekk ci bëgg ak lim koy jaral ñu ci jël benn misaal rek ku ñuy wax Xays ibnu Mulawwax ñu koy wax Majnunu Layla da koo bëgg ba xàmmeetut guddeeg bëccëg benn bis mu dem ca gent ba Layla dëkkoon di raay miir ya fa nekk ak sàkket yaag di xalanku ca dóom bañ doon togge am ñu ko fa fekk ne ko dangaa dof mu ne leen déedéet wala qad amurru ala diyaari Layla
uqabbilu thal jidaara wa thal jidaara wa ma xubbu diyaari shaxabna qalbi walakin xubbu man sakana diyaar. kii dëkke woon bërëb yi moom lay fàttaliku ba tax may def li may def, loolu ak bëgg moo ko yóbbee. moo tax sëriñ bi wax ne li wajhihil karimi ahbabtul kitab, yàlla képp moo tax ma bëgg alquran laa li siwaahu, bëgguma leneen lu alquran. moom sëriñ bi sax dadaa wax ne képp koo xam ne xam nga ma, boo ma bëggee am fenn nga ma mën a jaar mooy ci alquranul karim, fi nga ma mën a jaar ba am ma. kitaabu rabbi lii xalilun wa xabib yuhibbuni bi xubbihi kullu labib. képp ku am xel tey xalaat xam nga ne boo ma bëggee am fenn rek nga ma mën a jaar mooy alquranul karim. keroog biñ koy génne ci Mbàkke Bari di ko yóbbu ci coono yu métti ak jaar-jaar yu métti dafa génne, waaye loolu lépp taxut mu def lenn lu juyóog ndigalul suñ borom. loolu lu tax rafiqi kitaabullahi wal mustafa nabi dafa àndoon ak alquranul karim ca yoon woowa ba tax amul benn njàqare wala benn stress bu nekk ci moom. daa wax sax ne diini kitaabul mustafa la gayru, sama diine mooy téereb yàlla bi mu wàcce ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. kitaabuka diini wa huwa xilli wa munisi hadaani bihi lhaadi wa nafsi bihi sakka. alquran mooy diineem, mooy wéttalam, mooy xaritam, mooy lii koy sellal digganteem ak boroomam tabaraka wa taala. moo tax mu wax ne tamassaktu bil hablil matini murattilan wa bil urwati lwutqa allati hiya nuuru. alquran mooy buum bi nga xam ne ci laa jàpp, te buum googu mooy buum goo xam ne du dog ba addunay tukki. waxaat ne nit ki nga xam ne ay bëtam dafa muuru, ni muy jàppe ci loxol njàccaar li nga xam ne moo koy teggil xuru sawara wi mu war a jaar, na muy ngoyee ca loxom njàccaar loola noonu laa ngoyee ci alquran wala mooy gu ko raw. maasikan bil kitaabi maska daririn bi yadil xaaidil bashiril muin. kon foofu la tegoon alquran. ni ma koy waxee ba tey sëriñ bi wax naa ko léegi fi ma doon waxtaane mooy ki nga xam ne moo waroon a ëpp ak coono yaram, ndax diggante Kajoor ak Bawal fi la nekk, fi la dund ba jéggi ñeent fukki atam. ñu jëlee ko fi yóbbu ko feneen. maanaam boo comparé ñaari temps yooyu ni ñu wutee, ñaari climat yi ni ñu wutee, dangay wax ne foofa mu ñu ko yóbbu woon waru fa woon a def ay weer sax ba fay def ay at, ndax na muy tawe ak na muy sedde dafa waroo. waaye def na fa at yu bari ba dellu si ba defaat lu baree bari, suñ borom muccal mbooleem ay cëram yëpp. te sëñ Cheikh Fatta ko day wax ju am solo, mooy sëriñ bi yooyu mu nekkoon yëpp nee na nit mësu koo xëy si ne ko tee nga seet comprimé bi wala tee nga seet garab gi ba xam baax na ci yaram wuy metti wala ci bopp buy metti. nee na kenn mësu koo wax, te ci li xel nangu mooy ki ko waroon a gën a doon, ndax dund gi mu dund ak ñaari wuute yi mu ko dund ak coono biñ ko doon teg. waaye nit mësu koo wax loolu. lu tax yaa kitaabal karimi anta habibi wa xalili wa xablu kunta tabibi. alquran mooy docteur, mooy comprimé bi ko doon saafara. moo tax suñ borom def ko loolu. moo tax mu daa wax ne laa abtaqi dahra bil kitaabi min badali, amul lenn lu may weccee alquran, daw ko weccee ak dara. wa qaadani llahu min quranihi madada, tëbb gi ko suñ borom tabaraka wa taala doon tëbb, nga xam ne dënnam booba ci la mbooleem gaa yu baax yi di jële seen leer googa, tëbb googa suñ borom mi ngi ko tëbbe ci alquran. dund gu sell gim dund, gu teey gim dund yooyu yëpp mi ngi ko jaare ci alquran. safat xayaati bi kitaabillahi walastu taarikan lahu wallahi. daa giñ ci yàlla ne du ma bàyyi alquran wenn waxtu, ndax wa huwa alhuda wa siraatu almustaqimu lana fa kullu man aafahu laaqa shaqawaati. alquran mooy yoon jub bi nga xam ne ku ci jaar fa nga bëgg a àgg ci mucc ak teraanga rek foofu la lay yóbbu. wa huwa alkitaabu alladi laa rayba fihi hudan li kulli man yattaqi naaran bi taaati. alquran mooy dundam gi nga xam ne da koy séddale ci ñetti anam, mooy yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak boroomam ak alquran. ci diggante boobu la jeexal dundam gi. hadaani allahu
bilhaadi muhammadina wa bilkitaabi alladi qad jaa bihi fahada. daa mujj bàyyi lépp mboolem xeeti wirdi yi mu yoroon yëpp mu bàyyi ko jàpp alquranul karim muy wirdam kitaabu rasulillahi wirdi wa raaxati. téere yonente bi alayhi salaatu wasalaam mooy sama wird mooy sama noflaay. urattiluhu maa dumtu xayyan wa aktafi. li fekk maa ngi noyyi damay jàng alquran du ma ko bàyyi. ma ko waxee léegi Serigne Bachiru dafa wax ne mooy nit ki nga xam ne aw làmmiñam musta toqi ci di jàng alquran. buy bind ak jëflante bu muy mën a def day jàng alquranul karim moom sëriñ bi. bi xidmatil kitaabi wal xadiisi yusbitu. maanaam alquran ak xadis nee na mooy li ñuy dond ci moom waaye du am koom wala ay alal. ndonoom mag patrimoine am bi ñuy dond ci moom mooy alquranul karim waaye du am koom wala li alali àdduna. alquran mooy ajjanaam mooy pakkam. quranu rabbi lii janna wa innahu lii an ana i junna. mooy pakkam mooy ajjanay addunaam. ni ma ko waxee diirub lim nekk ci géej gi juróomi at yi njëkk yëpp kenn amut ci moom benn information kenn xamu ko ci sëñ ba tubaab yi bindub leetar wax ne jógee na fi te xel nangu woon ko bañ jàppoon ne mën naa nekk ndax tubaab bi ku mu mosaano yóbbu dellu si woo te mën naa xëy waxuma la kenn nit waaye faagaagal ab dëkk te nit du ne ko lu tax mu jàpp sëriñ bi yóbbu ko juróomi at yoo xam ne kenn xamut ci moom benn xabaar. ñaari at yu mujj yi ci lañ doog a am ci moom ay xibaar waaye la ko jiitu kenn xamut ci moom dara bokk fa yóbbante dara wala nga koy jox. waaye nee na ida qara'tu sumunan aw rubaa aw nisfan rawaytu mushba. bu ma jàngee ab sumun wala robo wala nisib suñ borom damay mandal ca la gën a teey waaye damay reggal ca la gën a teey. nee na nguuru àdduna gi gën a rëy du alali àdduna walam koom wala ay pouvoir ak yu demee noonu waaye nee na jàng alquranul karim mooy nguur mooy gaanu mucc gi nga xam ne ci la nit mën a jaar. inna tilawatal kitaabi mulku wa huwa liman yabghi najata fulku. jàng alquran mooy nguur moo tax mu wax ne kitaabum bihi narju min allahi rahmatan wa nanju bihi dunya wa uxra min al karbi. moo tax mu doon ko dénk mbooleem murid yëpp fuñ mën a nekk ñu taxoo jàng alquran. kullu muridin bi yaluusu fal yudin tilawatan nga xayri dikrin xadrusin. mbooleem murid yi nag ni ma ko waxee léegi kullu muridin bi yaluusu yasaadu jël nañ ko tant buñ tant danañ ko fa wax waaye it kullu muridin bi yaluusu fal yudin tilawatan it war nañ koo yanu tant buñ tante waxe ko fa ndax ci kullu ji ci ngay jaar ba àgg ca kullu ji. moo tax mu daa wax ne iqra fi llayli wa fi nahaari li wajhi fi sirri wal ijhaari. alquran du da nga koy jàng bëccëg bàyyi guddi wala nga jàng ko guddi bàyyi bëccëg da nga koy jàng say guddi ak say bëccëg ndax képp ku sax ci di ko jàng ci di ko xool ak sa ñaari bët suñ borom tabaraka wa taala dana la musal ci ak ngumba. wa man li quranin xara bin nazari mattaahu rabbul wara bil bashari. suñ borom mën naa musal sa ñaari bët ci ñu gumba. boo koy jàng it sa ñaari wayjur yi nga xam ne dem nañ barsax suñ borom subhanahu wa taala dana leen musal ci mbugal. donte ay mushrikuuna ay yéefar lañ suñ borom tabaraka wa taala dana leen musal. muxaffifan an walidayhi bil adab walaw yakunaani li shirkin bintisab. te inna shirka la zulmun azim la yàlla waxoon. kon kuy jàng alquran waxuma la yow ci sa jëmmi bopp waaye sa ñaari waajur sax suñ borom tabaraka wa taala dana leen musal. moo tax mu wax ne adim tilawatan li dil kitaabi walaw thalathatan min al ahsaabi. na nga taxoo jàng alquran doonte bit bu set ñetti isib la wala loo man waaye laa tahjuron watluhu mu abada. bul ko tong na nga koy jàng fa toll ndax boo ko bàyyee rek tabbi nga ci buum gi nga xam ne jàpp nga ci buumu iblis gi nga xam ne fam lay jëmee sawara rek la. fa man lam yakun dahran bihi sa tamassuki faqad qaadahu iblisu man lam yazal xibba. képp ku bàyyi alquran rek jàpp nga ci buumu iblis ndax mooy tudd gi gën a kawe te suñ borom tabaraka wa taala. xolub aji gëm bu déggee alquran dootu mën a téye boppam. Jubayr ibn Mut'im ab yéefar la woon njëkk muy jébbulu. dafa mas a fekk yonent bi alayhi salaatu salaam muy julli timis di jàng dara ci suratu tuur ba àgg ci am xuliqu min gayri cheyin am humul xaaliquun.
am xalaqu samawati wal arda bal laa yuqinuun am indahum xazainu rabbika am humul musaytirun nee na li muy doon ab yéefar dafa wax ne kaada qalbi an yatir xaw tuut sama xol bi génn naaw ngir li ma dégg yonent bi alayhi salaatu wasalaam di ko wax ba ci noonu la jaare dugg ci lislaam ba yonent bi alayhi salaatu wasalaam mujj na bu bëggee yéefar yi tuub day toog rek di jàng alquran commerce ñi nga xam ne dañoo indi woon am commerce makka di ko jaay buñ dégloo alquran bi dañuy tuub ñëw dugg ci lislaam ba loolu tax na yéefar yi daa wax ne la tasma'u li hada alqurani walghaw fihi la'allakum taghlibun bu commencé rek dee leen coow wala ngeen di tëgg tamay ndax buñ koy dégg rek di ko gëm kon alquran noonu lay def ba yonent bi alayhi salaatu wasalaam ni ko yàlla wàcce ci moom noonu la ko alquran daan def dafa am bés mu woo saxaaba bu ñuy wax Abdullah ibn Mas'ud ne ko dama bëgg nga jàngal ma alquran mu ne ko ndax man ku doye di kii maa lay jàngal alquran yow yonent bi yàlla bi mu ne ko ci yow laa ko bëgg a dégg yonent bi ne ko jàngal ma njëlbeenug suratul nisa mu tàmbali di jàng ba àgg ci fa kayfa ida ji'na min kulli ummatin bi shahid wa ji'na bika ala haulaai shahida mu gestu gis ronko ñi yonent bi alayhi salatu wasalaam di wadd ci dënnam kon dagaru ju foor jooju la alquran doon def ci dënnub yonent bi alayhi salatu wasalaam noonu it la doon def ci dënnub sëriñ bi moo tax muy wax ne qad faaqa kulla dikri dikrul ahadi mooy tudd di gën a kawe daana wax sax ne ki gën a tonawu mooy kiy jaamu yàlla di ko jaare ci jàng alquran rabia man yaabuduhu alquranu ki gën a tonawu mooy kiy jaamu yàlla te jaare ko ci alquran ku bëgg a am jege yàlla bu jege ba dootoo ko soreeti tamit sëriñ bi alquran na la dénk fa man arada alqurba min mawlaahu fal yaqra alqurana la tansaahu ngërëmal yàlla li nga xam ne moom la képp ku baax di sàkku it sëriñ bi nee na mënoo koo amee ci lu dul jàng alquran qultu fa man yurdi rida rahmani fal tusbitan tilawat alqurani méccam jàngale alquran foofu laa koy daaneele mooy mécc mi nga xam ne ku ko tànn di ko def mooy mécc mi gën nga xam ne mécc mënu koo féete kaw loolu yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax na ko ci bërëb yu bëree bëri moom la sëriñ bi di wax ne wa afdalu nnaasi alladi taallama qur'ana rabbihi wa xayran allama mécc mi gën ci nit mécc woo ko mooy jàng alquran ndax alquran mooy saafara ñi ragal yàlla daama kitaabuhu shifaa'ul atqiya turran kama daama shaqaa'al ashqiya ñi mu nekkee tooke yi ñi texee di noonu la nekkee saafara si ñi ragal yàlla ñëpp wa aahidullaha ala axdil kitab bi xidmatin lil mustafa babi thawab dafa kóllëranteeg yàlla ci jàpp alquran ci liggéeyal yonent bi alayhi salaatu wasalaam moom rek lañ xam mu liggéeyal ko liggéeyalin woo xam ne néewaana ci histoire wala nga gis ku ko liggéeyale noonu ndax sàkk mbooloo moo xam ne jënn yitte lañ am ci seenu dund muy bind alquran rek sàkkaat mbooloo moo xam ne jënn yitte lañ am mooy di ko jàng rek loolu ci moom lañ ko njëkk a gisee mooy sàkk daaray kaamil xam ne alquran rek lañ fa jàng sàkk bërëb boo xam ne it alquran képp lañ fay bind xam ne toog na ba yàgg mu ne damaa bëgg ñu bindal ma ko ci ñetti fan xam ne weer wi dafa xëy mu ne damaa bëgg bala ñu ne weer waa nga ne ñu ne ma kaamil baa ngi ne sàkk mbooloo moo xam ne dañuy bokk benn famille bokk wenn sant ñu bindal ko ko xeeti soppax ndi ko yooyu ci sëriñ bi lañ ko njëkk a gisee moo tax dégg gi ko suñ borom defaloon néewaa na nga gis ku am dégg gu tol noonu nettali naa ko léegi sëñ Moustapha Guèye Yarwaay dafa nettali ne naari gànnaar yi buñ mësaana ñëw njaarim ndax mujj gi sëriñ bi dafa xat buñ ko gaaw a gis waaye xam nañ dégg alquran ak ni mu ko bëggee ba foofu lañ koy jaar mooy li mu wax ne yuhibbuni bi hubbihi kullu labib ku am xel xam nga ne boo ma bëggee am fenn nga ma mën a jaar mooy ci alquran moo tax naar yi dañuy bàyyi ba mu jógee ci kër gi jëm ca jàkka ja ñu sànni ko benn aaya boo xam ne faaw mu tontu leen mas nañ koo bàyyi ba muy dem ca jàkka ji ñu ne ko inna haulaai yuhibbuna al ajila sëriñ bi ne leen man kaana yuridu al ajila taajjalna la tontu leen am na ku mas a ñëw ci moom ne ko man de Firawna ni mu léejee ak ni mu bone ba jàng naa ci alquran tabbat yada abi lahabin wa tabba ma agna anhu maaluhu wa ma kasab sayasla naaran zaata lahab abu lahab sax nee na sawara la jëm waaye Firawna wax na loolu iblis li muy sikk iblis ma su koo wax ndax Firawna képp mooy mbindeef mi mas a wax ne ana rabbukumul aala
dellu wax ne maa alimtu lakum min ilahin gayri xaw ma jeneen yàlla judut Firawna loolu moo ko mas a wax. moo tax keroog bi muy lab bay bëgg a faatu Iblis feeñu ko di ko ree di ko ndokk Firawna dane ko yaa bon mu ne ko déedéet yaa ma gën a bon ndax fi nga àgguma fa ana rabbukumul aala àgguma fa kooku dafa ñëw ci sëriñ bi ne ko Firawna yàlla foofu mu jaar ak suñu borom yëpp suñu borom nee na tudd fenn ne dana dem sawara sëriñ bi ne ko inna Firawna la aalin fil ardi lu ci topp mu ne ko wa innahu la min al musrifin sëriñ bi ne ko wa anna al musrifina lu ci topp mu ne ko hum ashabun naar mu ne ko kon foofu nga koy dugal kon la daa wax ne wattaqullaha wa yuallimukumullah da ko daa firee ne wattaqullaha ba mu yàgg ba yàgg wa yuallimukumullah waaye xaw nga ragal yàlla ba yàgg suñ borom jox la ilmul laduni kon noonu la déggee woon alquran ba ku ko mosaa mokkal bu fekkee fukki at nga am da lay jël tegle ci kaw ki am juróom fukki at naa ko nettali fii daaw masalan am na ñu mas a nekk ci këram yor ñaari tur buñ ko doon misaal ñaari Moustapha mu ne nañ ma wol Moustapha mu mag ñu dem woo borom juróom fukki at ya mu ne déedéet Moustapha meneen ma laa wax ñu dem woo borom fukki at ya mu ne leen kii laa wax ndax lan mokkal gi mokkal alquran képp ku mokkal alquran da daa wax ne bu ma kenn wax ci moom sikk ndax fonk gum fonk alquran li sëñ Mbay Jaxat wala damaa xamul woykat bu ko wax di wax ne Kajoor di bind di ko jox Saalum di bind di ko jox Gànnaar di bind di ko jox muy jënd ay mool di carax ay sëriñ bi xam ku ma wax lu am solo mooy alquran de bu doon sàppi kenn sëriñ bi lay sàppi ngir ni mu koy jànge ak ni mu ciy liggéeyloo ci ñu koy jàng guddeeg bëccëg di ko bind guddeeg bëccëg sëñ Mat Lamin Jóob Dagana nee na am na bis bopp wecciku nag lu ëpp 2 téeméeri kaamil te am na mbooloo moo xam ne bindal ko rek la ñuy def am mbooloo moo xam ne jàng ko rek la ñuy def moo tax naarub gànnaar ba neewoon na man moom noppi na maa ñàkk ci kaw suuf ndax li fekk sëñ Tuubaa ngi fi man xam naa ne du ma ñàkk ndax saa soo bindee kaamil jox ko dana la jox loo mën a dundi ren ba déwén maa daama xawtul wara xayyan yubajjiluhu xaqan wa yabtulu fihi xaaliyal mali li fekk saa soo ko joxee kaamil mu jox la xaalis man xam naa ne dootuma ñàkk lenn rek lañ xam lu mu daan nangoo ci ñaari loxoom mooy alquranul karim leneen lu dul loolu tegal foofu la lay wax ngir sàmm alquran ak waggar ko jaar foofu ba wax ne mallakani alquranu rabbul alamin suñu borom wa tabaraka wa taala mi moom alquran wàcc ko ci yonent bi alayhi salatu salaam jox na ma ko muy sama moomel xam naa ngir bañ a guddal maa ngi wàcce foofu kaddu yi di ko tëjee rek ci di santaat bu baax Cheikh Mahamadul Bachir ak kim ko tudde ren muy Baye Thierno Gaye nga xam ne képp ku nekk fi Daaru Muxti buñ nee la bisub alquran sëñ Thierno Gaye lañ ko tudde da nga xam ne loola lu yàlla la ndax cër bi ko suñ borom tabaraka wa taala joxoon ci alquran mu bay ci waar wu rëy liggéeyali ko borom Daaru Muxti liggéey boo xam ne jamono dootu ko fàtte li fekk Daaru Muxti ngi am aw turam di am ndax li fekk Daaru Muxti ngi am daaraam këram bërëbub alquranul karim lay doon ñooñ alquranul karim lay doon kon loolu beneen cër la bu ci dolliku ñu ngi ko ciy sant bu baax di ko ci gërëm di ñaan yàlla tabaraka wa taala nu fekke waat ko déwén te mbooleem ku fi indi aajo suñ borom faj ko ci barkeb alquranul karim yi nga xam ne moo waral ndaje mi wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Hizbut Tarqiyyah daaray Naylul Maram HTDNM TV xam-xam buy gën di ball di law ba faw